seen noppu biir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na dakk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwé la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis Canada Royaume-Uni du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis 0 franc lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro waaye yéen ñi nekkee France Italie Espagne Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send yéen ñi nekkee Sénégal nag seen mbokk yi nekkee bitim réew bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall waaye neexul ba neexul daal coono jeex na ak TapTap Send da ngay dund lu neex. jërëjëf mbokk yi bu ngi leen di ziar bu baax di leen ndokkeel ak fay mën a ne depuis sànq ba tey wala depuis démb ñoo ngi gis benn information buy circulé buy wax ni Zarko dafa bokkoon ci nervi yi nga xamante ni que Barthélémy Dias daf leen jëloon fële ca Saint-Louis ba tey ma xëy rek si dégg laa Walfadjri gis naa ko sans limite ñu ne jàpp nañ ko defee na ko pour vous assurer l'information amul wax dëgg yàlla ak yonent bi man léegi laa coupé ak Zarko même pas 30 secondes Zarko mu nga Maroc ñibbi seegul ba suñu jon yàlla tey mu ngi ci préparation combat am digganteem ak Gris Bordeaux donc dafay laaj ay leeral man léegi laa coupé ak Zarko wallahi barki alxuraan matul 1 minute et puis Zarko dem bay bëre ay millions yu dul jeex naka ngay nekkee nervi kenn pour des miettes quand même donc l'information est fausse amul Zarko se porte très bien kenn jàpp ko du nervi jëlul ay nervi defeere wuñ ko demul woon Saint-Louis Zarko n'est même pas à l'intérieur du pays actuellement Zarko mu nga fële ca Maroc moom ak Papa Bari moom ak Niang bu ndaw di préparer seeni combat donc leeral def ci baax on ne prend pas la défense de Zarko mais comme dañoo am droit d'informer pour vous rassurer yéen ses supporters rassurer ñi mu dëkkal mooy que Zarko mu ngi ci jàmm mu ngi ci salaam léegi laa rapporté ak moom pare man naa jël sama téléphone woo ko Jibi Sam moom njëkkoo wax ma information ma dugg ci net bi vérifier ku gis ne effectivement gars yi ñu ngi ciy wax ma woo Zarko personnellement mu ne man ñibbiseeguma sax yéeguma sax li xew yàlla xam la ko donc barki dem nee nañu woon Boucher mooy nervi la tey ñu xëy ni Zarko nervi la jàpp nañ ko c'est pas vrai donc damay ñaan suñu frères yi nekk Walfadjri ak sans limite ñu retirer propos yooyu wala article yooyu parce que loolu amul vraiment Zarko se porte très bien nekk fi actuellement mu nga Maroc di préparer combat am ci digganteem moom ak Lac Rose astafurlah moom ak Gris Bordeaux kon képp ku ne Zarko dañ ko jàpp ba defeere ko information boobu man Bour Gueweul Mbaye maa ko démentir amul nekkul du information bu leer du information bu dëgg du dëgg nag wax dëgg yàlla ak yonent bi du dëgg nag kon gars yi di leen wax jaajëf ay précision la woon rek yoo xam ne dama koy indi pour leeral waaye ñu ngi nuyu réew mi yëpp faral di jéggalu réew mi yëpp d'abord gis nga soxna yi ngi woote fii ak ñii di maanaam soxna si nee na ma mais xam nga rek xalaat ñu ma ne ko mais y'a rien làmb la rek non làmb la rek day neex te incha allah dañ koy neexal newoon naa leen farel bés bu ma duggee ci coow li jeex alhamdulilah rabbi alamin hier on a atteint notre objectif muy man di Birame Yacine alias Sappali di Lamine Seck di Babacar maanaam on a atteint notre objectif mooy newoon naa ne làmb ji bés bu ñu ci duggee mu demee neen te defe naa ni yéen sama gars yi war ngeen maa xam donc ñu ngi lay nuyu bu baax farel di nuyu gars yëpp nag d'accord ñu ngi lay fay mais Ngatt Wata fa tur wi jóge ak tur lan mooy Ngatt Wata. Ngatt Wata Alaaji Siteu moo ma ko tuddee di tur bu bees tàq ma jël ko nag avec honneur ndax naa leen buur moom ku ne xam na ne mooy alias rajim waaw bés bu ne am na nu mu cay duggee ak nu mu koy defee comme alhamdulilah tuddee nañ ma Ngatt Wata
di tur bu ma neex nag wax dëgg yàlla loolu lépp c'est dans le cadre amical waaw man mii dama ko ree ba saa ma ko xalaatee damay ree donc loolu rek la mais pour man yaa rien. d'accord démb ñu gis sa analyse nga def ko. ñenn ñi d'accord ñenn ñi d'accord. dafa mel ne léegi liberté amatul kenn ku ne mën nga pour wax li nga sentir. waa xam nga Fadel man damay wax ni man bu fekkee benn martyr mooy am pour ñun ñii presse en ligne bi liggéey li ñu bëgg yàlla na doon man nekkuñu ci àddina wala ci réew moo xam ni nit ki dañ koy priver la liberté de penser la liberté de mouvement ak la liberté de s'exprimer te loolu ñun ñëpp ko war a ànd bañ ko xeex ko tey équipe de France day football léegi spécialistes yi toog wax seen xalaat mais est-ce que làmb dañu war a nekk ay sauvage et puis terme boobu dafa commencé bari léegi doo dugg Guédiawaye doo dugg Pikine c'est pas la première fois ma subir lu mel nii coowul Pikine la fii la leen fekk te yooyu amul njëriñ parce que yokkul ci làmb dara y a des gens yoo xamante ne que ils ne reculeront jamais ci li ñu gëm te man ci lii ma gëm dama deltu gannaaw est un responsable wala boog bu ko doon il doit être un responsable saaga wuñ la dugguñu sa vie privée la ma wax tey laa ko gën a gëm mooy que gisuma ci benn chance ci diggante mag Modou Lo loolu samay propos la biñ ma ko laajee aussi argumenté naa ko ni ma ko gisee ça ne veut pas dire que suba si taman daan Modou Lo mais ça sera une très grande surprise man du ma ñaan Siteu sama liberté déedéet du ma yalwaan Siteu suma liberté du ma saraxu Siteu sama liberté déedéet parce que bi ma yàlla di sàkk tàggu ko moom jàmm gën du moomeelam Siteu yorul ay milice Siteu du nit koo xamante ne que dafa am nu mu toll ci réew mi ba sañ a def ci réew mi lu ko neex wala mu wax lu ko neex te dara du ko ci fekk moo tax démb ma mettre ko devant les faits mooy man ak Fadam fii ba làmb ji jeex lépp lu ñu arrivé c'est la responsabilité de Siteu li may wax nag du ragal. Fadam de Birame Yacine. waaw du ragal Birame Yacine. li may wax ni wallahi azim du waxi ragal man Grand Yoff laa dëkk fii laa juddoo fii laa yaraw Siteu bu taxaw ne ma doo dugg jàmm gën ma taxaw ne ko doo dugg Grand Yoff yow te barki alxuraanu karim su ma taxawee ni Siteu du dugg Grand Yoff am naa ci dëkk bii kàddu googu du fi dugg ndax lu am jàmm gën benn am na Grand Yoff 1000 fii la ñuy seerloo donc ay propos yu irresponsable la Siteu devait être un exemple ci sama xalaat boobu wala boog man noonu laa ko gëmee woon mooy dafa ànd ak ay xale Siteu supporter am yëpp ay xale la am ñu ci conscient am ñu ci inconscient am ñu ci xam am ñu ci xamul ndaanaan day moytu gaaf xaw ma si yaa ngi may dégg Modou Fadel loolu laay dégg. ndaanaan day moytu gaaf yoonu Siteu dafa gudd tere soo ko tàmbalee soo waxee loolu la nga doon wax sa borom dogal ko Siteu nan lay dundee après wala dafa jàpp ne ko boobaa dara du ko ci fekk